أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد الإتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. اليوم إن شاء الله سنتناول هذا الدرس معكم خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية إن شاء الله، واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróom benneelu exercice si téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. ñu ngi si aljuzu saani, moo ñaareelu téere bi. tey nag lum ñu indil mooy suñu exercice tey mooy mu ne la ajib an il asilati al aatiya bin nafyi mustacmalan laysa. mu ne la ajib na nga tontu an il asilati al aatiya mooy laaj yi di ñëw. boo xoolee li si suuf yépp ay laaj la, léegi nee na nga tontu laaj yi, na nga ko tontu. moo tax mu ne ajib na nga tontu anil asilati al aatiya mooy laaj yi di ñëw. nanga ko tontu noo koy tontoo nag bin nafyu musta'malan laysa. boo koy tontu dangay dàq wax ji danga koy dàq. bu la waxee ndax dugg nga dem nga, booy tontu danga naan demuma. bu la waxee ndax lekk nga, booy tontu danga naan lekkuma. bu la waxee ndax tey naan nga, boo koy tontu danga naan naanaguma, pour ngeen comprendre ko. te nag boo koy wax xarfu nafyu bu ñuy wax laysa, mooy xarfu laysa, moom ngay dugal foofu. kon exercice bi loolu la. moo tax na ma leen di soññ chaque jour ngeen xool lu mel ni seen cahier spécial pour fu ngeen di bind exercice yi. loolu dina leen dimbali bu baax a baax, parce que laaj ak tontu yi boo koy bind rek day tax sa xel mi gën a ubbeeku si lugatul arabiya, nga gën kaa jàpp. léegi nag ñu ñëw si exercice bi, ñu àndandoo ñu daal di koy defandoo. fii mu ne amuhandisun abuka. amuhandisun abuka dafa posé question. mu ne la amuhandisun abuka, mu ne ndax sa waajur bu góor ingénieur la. ndax mooy sa papa ingénieur la, mooy amuhandisun abuka, ndax sa papa ingénieur la. amuhandisun abuka, ndax sa papa ingénieur la. da la posé question. léegi nag boo koy tontu danga naan ko sama papa nekkul ingénieur, te boo koy tontu nag xarfu laysa nga indi. kon danga naan abi mooy sama papa, laysa bi muhandisin. abi laysa bi muhandisin. abi mooy sama papa, wala nga ne sama waajur bu góor. laysa nekkul bi muhandisin ingénieur. kon dugal nañ fi xarfu laysa. amuhandisun abuka, ndax sa papa ingénieur la. boo koy tontu danga naan abi laysa bi muhandisin, sama papa nekkul ingénieur. ñaareelu laaj bi tamit noonu la. mu ne la amudarrisatun ummuka. amudarrisatun ummuka. amudarrisatun ummuka. mu ne amudarrisatun, ndax jàngalekat la. ummuka mooy sa yaay, mooy sa waajur bu jigéen, ndax jàngalekat la. amudarrisatun ummuka, ndax sa waajur bu jigéen jàngalekat la, ndax day jàngale. ndax sa waajur bu jigéen day jàngale. léegi boo koy tontu danga naan ko sama waajur bu jigéen nekkul jàngalekat, te boo koy tontu nag xarfu laysa nga fay dugal. kon danga naan ko ummi laysat bi mudarrisa. ummi laysat bi mudarrisatin.
ummi mooy sama waajur bu jigéen laysat nekkul bi mudarrisatin mooy jàngalekat gis nga kon utiliser nañ laysa dàq nañ wax ji ñu daldi koy indi xarfu laysa amudarrisatun ummuka ndax sa yaay jàngalekat la boo koy tont na nga naan ko ummi laysat bi mudarrisatin sama yaay nekkul jàngalekat ñetteelu misaal bi mu ne la fii atullaabun ixwatuka atullaabu ixwatuka mu ne atullaabun ixwatuka ndax say frères yi mooy say mag wala say rakk yu góor ndax ay étudiant lañ mooy atullaabun ixwatuka ndax say frères yi ay étudiant lañ wala ay élève lañ léegi boo bëggee wax samay frères yi wala samay mag ñi nekkuñu ay étudiant foofu danga naan ixwati laysu bi tullaabin ixwati laysu bi tullaabin mooy sama frère yi nekkuñu ay étudiant wala nekkuñu ay élève atullaabun ixwatuka atullaabun ixwatuka ndax say frère yi ay étudiant lañu boo koy tontu danga naan ko ixwati laysu bi tullaabin ixwati mooy sama frère yi laysu nekkuñu bi tullaabin ay étudiant kon moom lañuy bind ci kaye bi ngeen bañ kaa bind ci téere yi nag fii tamit noonu la mu ne la amumarridatun axawaatuka amumarridatun axawaatuka mooy amumarridatun ndax dañuy faj axawaatuka say sœur yi ndax say sœur yi ñoom ay fajkat yu jigéen lañu mooy ay infirmière amumarridatun axawaatuka mooy ndax say sœur yi ndax say mag ñu jigéen ñi wala say rakk jigéen ñi mooy say sœur rek ndax ay fajkat lañ foofu boo koy tontu danga naan ko axawaati lasna bi mumarridatin axawaati lasna bi mumarridatin gis nga axawaati mooy sama sœur yi lasna nekkuñu bi mumarridatin ay fajkat yu jigéen gis nga axawaati lasna bi mumarridatin axawaati lasna bi mumarridatin kon loolu mooy réponse bi juróomeelu laaj bi mu ne la amudarrisun anta amudarrisun anta gis nga mu ne la ndax yow jàngalekat nga amudarrisun ndax jàngalekat anta yow ndax yow jàngalekat nga mooy amudarrisun anta ndax yow jàngalekat nga léegi boo koy tontu danga naan ko man nekkuma jàngalekat te boobu boo koy utiliser xarfu laysa nga indi kon danga naan ana lastu gis nga ana man lastu nekkuma bi mudarrisin jàngalekat ana lastu bi mudarrisin man nekkuma jàngalekat bu la waxee amudarrisun anta ndax yow jàngalekat nga boo koy tontu danga naan ko ana lastu bi mudarrisin man nekkuma jàngalekat beneen misaal bi tamit mu ne la ajududun antum ajududun antum mooy ndax yéen ñu bees ngeen booy wax ak mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañu antum nga indi danga naan ajududun antum ajududun antum ndax yéen ñu bees ngeen ajududun antum ndax yéen ñu bees ngeen léegi bu ñu bëggee tontu ne ko ñu nekkuñu ñu bees foofu danga naan nahnu lasna bi jududin nahnu ñun lasna nekkuñu bi jududin ñu bees nahnu lasna bi jududin nahnu ñun lasna nekkuñu bi jududin ñu bees ajududun antum ndax yéen ñu bees ngeen nahnu lasna bi jududin ñu nekkuñu ñu bees
fi tamit mu ne la ajadidatun sayyaratuka ajadidatun sayyaratuka mooy ndax sa oto bi oto bu bees la ndax sa oto bi oto bu bees la ndax oto bu bees nga yore mooy ajadidatun sayyaratuka ndax sa oto bi oto bu bees la léegi boo koy tontu danga naan ko sayyarati laysat bi jadida sayyarati mooy sama oto bi laysat nekkul bi jadida oto bu bees sayyarati laysat bi jadida sama oto bi nekkul oto bu bees kon tey lii lañ leen indiloon tey suñu exercice bi fii la yem bu ñu ñëwaate insha allahu rabbi ñu daal di continuer exercice yi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah